na badondiri e galleji fuutankoobe walla fuutankoobe be ganduda galleji mum en ina badondiri e mabbe ben fofu hankadi pour rentade be dogondiri din galleji fofu egga ndi ha dum deccoyi laamu ngu yamiri wonde kala goto na waawi artude e galleji mum kambe dendangal galleji mabbe di be garti hen wa amma fuutankoobe be kala jogino do galle tawi koy der mabbe galle mudum woni be jabaani arta so ari tan ko fitnaaji serna kadi wiya be gaccu dum fofo e goddum e goddum e goddum e goddum e kala sifano ena rentore e kala sifatan no fitna ina dogire serno ina dogi dum ha dum do non wayindani serno ena bepp anam bo xamne nit ki dina ko moytandi ko fitna moytandi nañ ko waye nak bali xew xew motax bi evenement yi amé ba su julli yalla dogal préfet jogé wé li nga ra ñew gis tierno pour laaj ko xew xew bi naka la amé bi muy ñew nak mi ngi and ak capitaine gendarmerie bi nga xamné mo mi ngi nekkon ci escorte bi nga xamné mo escorte won tierno pour jogé ci julli kay bi délu ci fi ci dëkk bi délu ci fi ci kër gi tierno dafa né préfet man amul luma ci tontu ki nga andal événement bi yeb ci kawam la defé su fekkentene nangona wax deug na mën na la wax li xew yeb li la ka cerno tontu o wi de préfet ari do ñande julde de ina ardi e capitaine o ina lamdo masala o no yaniri cerno wiimo o do mo garduda o mo tawa no dum wayni fofof so tawi tan o jabi halan dema gonga kala no wayi kanko o majjani o mo andi neena motax amna wax yi nga xamne genn nañ ñine bi cierno di joge eid bi jall ci sen bor fofu dafa fekk ñom ñi ngi julli ay auto ko baawu cierno mo ñew dal ci ñom fekk ñi ngi julli neena lolu bepp borom xel bu am xel su déggé lolu dina xamne lolu ay fenn la naka fekkonté ne ku xam cierno xam nu mu mel ci diiné xam nu mu mel ci xorma diiné ak l'islam même ci biir jakka ji sax su fekkenté né mi ngi duguna ci biir jakka ji lolu ñi fi nek ñep xam nañ ko fekk nit di nafi la parégul da kay jaral taxaw ak magayam ak yépp ba koku paré mu soga jall ku ndax koku dina jël ay cortège am diko jaaralal ci kaw ñi julli néna lolu du dëgg o wi wonde nde dum waɗi nde xabaruji kewɗi njalti wonde nde cortège cerno wirtoto ɗon nde tawi ɓe goni koye julde o wi ɗum noon allah ina andi ɗum wona gonga saabi kala ganduɗo cerno ina andi cerno ina andi hurum makko mo jogui e diine e hurum makko mo jogui e l'islam e hurum makko mo jogui e julde eɗen gandi enen e koye meɗen e jama he saaha omo naata jama tawa goɗɗo ina nafla kono en jiyat o daroto ha nafila o ha on gayna naflude o fuɗɗo yawtude beele on haqqille ina mbadino e haqqille ina wirto juuloɓe ina goni e dow lawol autoji makko mbirto e dow ɓen beele ɗum ina naata e haqqille ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno nena alhamdulillahi rabbil alamina ceerno wi njarlo ɗon noon njaafo ɗon ko haatan min jettira allah nannude on no sifa o wayni mbele oɗon mbaɗa du'aw mbele allah hankadi na gayna ɗum haa laaɓa ceerno nena min len di jeggalu nak di len balu aq ci liimu len fi nettali nena li tax mu nettali ko rek ngir loolu tokk seeni nopp ngeen def ci ñaan ndax yàlla dakkal lii mu jeex tàkk insha allahu taala alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ko nabi sallallahu alayhi wa sallam ko allawinahu innaka la ala khuluqin azim صلى الله عليه وسلم نكا
يلا وخيوان وإنك لعلى خلق عظيم لمن خليفة الشيخ عمر النودي جوان يجد حال دكتور بشير تال تلفون نجد حال دكتور مودم تلفون تلفون ودي هو فارل أمانة خيرن قال هفر سلسل شيخ عمر ونندي شيخ عمر اكل نورو اك شيخ عمر السيد الحاج مالك سيد الحاج مالك ونندي شيخ عمر لم نورو اك شيخ عمر سيد الحاج محمد سعيد اك سيد الحاج محمد بن سعيد سينك دي مورونغو نين ليمو سانتي دك بي اسر دي ولاول نغول اك نيمو تساري طريقه تجانيه الحمد لله ان نندي نندي دوينا نانا الحمد لله رب العالمين لولو نورونا اك دوخال دي سيدنا شيخ عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه مونيال تيرنو نانا موم تيرنو نك لويتام اك مونيام جيكو ماكو موجو اك جيكوم بو باخ بو رافيت هكذا دوم ريري تيغال تير الحاج محمد سعيد لولو تام مو ووت مو سام مبولو مي غيناو شيخ الحاج محمد سعيد مونيال ماكو نانا مونيام مونيال غال دون neena muñam bobu nak yo ngal yaaru yeso de ñaan yalla yalla nako yalla yobbu kanam allahi wasbir wasbir wama sabruka illa billah muñ raani sana sabu allah neena yalla wax na ne wasbir wama sabruka illa billah muñal te muño dul yalla gir yalla o toñete neena dañ lay toñ te dañ lay toñ te dañ lay toñ o toñi ray ko rasul sallallahu alaihi wasallam toña neena duñ la toñ lo xamne toñ bu ko won yonante bi sallallahu alaihi wasallam ba mako e tarihu e njari ko foko makka jibina nabi sallallahu alayhi wa sallam papam ak yaayam ak mamam ak mamati mamam yeb makka nañ djuddu ko non hasidagal e bandira e bandi ko en way nak ki ñaan ci bir mbokk e wa se fewde ak ñaka djum ngañimu ñi bañ ko mbari yimbi makko ñi ray ay nitam njaltini mu wuro genné ko bir makka mu yetta ken taw neena lolu mom yeggul ci ñun ro yetto e meden te ñi ngi ñaan yalla tam bu mu yegg ci ñun ko besnguma tan neena ciar ñu ñep sa njabot la rek ñu besguma yalla feewnu besngu sa njabot la rek ñu ngi ñaan yalla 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 jubal yalla hokku ber besngu ne hejire juude ma neena ñu ngi ñaan yalla tam njabot gi yalla na leen yalla may ñu xaje ci sa bibi loxo min jiban jidan madina ko jam neena ñoom jam ñu bëggal madina bu naas sum ciar basir wi min neena ciar lu basir loolu la leen wax jidani gu jam neena jam nañ bëggal madina bu naas jidani senegal ko jam jam tam nañ bëggal senegal leñol ngol kadi min gidan dum ko jam neena xet wi tam jam nañ leen bëggal ciadel non na baye hen wonde neena ay jafé jafé rek man na am kono fofu mu ñal bangal no mani waye nak muñ bu melni sa muñ yaw ciar ene waye dum rende man na sam lool man na wasa bonde wasa sarade bir mi baña yaqku baña tasam yo alla fewnu wasa o alla bonnu ngi ñaan yalla yalla dafa yalla defar yalla mu yaqku yalla rendin dum wasa sarade yalla na yalla dajale yeb wopuma e jese amen ko juuti yalla tam bayina ci suñu kanam bu yaar bi ceedi ma hala ma no feewi hala kala do ka alhamdulillah hala ndew ka lawol neena ciarnu deg nañu sa wax bi bu baakha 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 sa wax bu jaar yoon te min beltima he hala he ta kontan nañ ci wax o tarikh marda do sardu neena tarikh ba nga xamne mom nga topante fi ci tarikh cheikh alhaji mohammed saïd ak tarikh dekk bi min berk barkini rima e hettade hala ka barkem lu nañ ci dekk wax bi amin jurmi man kay ko kewi hen ko motax yeuram nañ lol li fi jotta xew e kono no foko besum waye nak yeb sa jabot ala ko kewar ko kewano amul luy xew bu xewul won ko kewno ni hore kewru ko kewno adan hore kewru ala la xewon kam ni ngi ñaan yalla lolou bu mu xewati hore kewru su bu dum hejane men enen fekkon ne lolou la xewon ci jamono yu jitu xejul ci ñun tay alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah
اختم لنا بالخير والسعادة وحبلنا حسناك والزيادة وسل يا ربي وسلِّ يا ربي وسلِّمنا على محمدٍ وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلامٌ على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Time.